salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen siyaar baax te di leen balax baax a baax te di ñaanal tawfiix saaru daare ni di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool dama ànd ak wér barke Sëriñ Tuubaa di ñaanal suñu jëwriñ suñu Adi Touré Daaru Salaam Touba Palma te ko ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi ci barke Sëriñ Tuubaa di leen fàttali liggéey boobu ñu séq rek mooy ndigaloo Sëriñ Mountakha jox yàlla dafa def bi ñu joxee mu ko di jëm ci jumaay Touba bi ñu ko yeesalee ba pare ba jébbal ko liggéey boobee mu joxaat ñu beneen liggéey mooy kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan dafa xam ne waa Touba Espagne ñoom lañ jox ndigal ngir ñu yeesal ko fédération joxoon ndigal nag dongo bu nekk Espagne rek ñu soxla ci 160 € kon loolu la ñuy fàttali dongo yi nga xam ne dañoo bokk ñoom liggéey bi rek ñu daj ci def ci ab jaayante wér ngir ni ko sëriñ bi bëggee moom noonu rek la yemee ndax sëriñ moom lu mu bëgg dina am kon nag rek nañ dimbali suñu bopp ñun ngir jëmmi sëriñ bi teg ci suñu loxo mel ne dara lañ te duñ dara ndax sëriñ boobu ba mu ko bëggee la sotti kon nag ñun ba ñu amee taw feexe ñun waa Espagne ñun la ñuy liggéey liggéey boobee kon dong bu nekk na ci jaayante ngir jëmi sëriñ bi ba loolee ni ko sëriñ bi jamono yi wax na la lay téewoo liggéey boobee mu mat bala faagu mat ndax dañoo wax ne balaa màggal Tuubaa lañ bëgg liggéey boobee sotti kon nag ñuy dagaan ci dong yi yëpp rek rawatina waa Touba Palma Daaru Salaam dong yëpp def ci ab jaayante ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ji ndax murid amul lu ndigal waaw ku fi nekk Sëriñ Tuubaa nag bu joxee ndigal moom amul lu jëfee doon dañ koy yalwaane sax nañ ko wuti te def ko waaw murid ndigal rek ndam rek lañ ci am waaw ndax it sëriñ bi ñu gën a xam suñu bopp moo ñu gën a xam lépp kon bu xoolee ba jox ñu ndigal loolee moo xam naan dana sotti kon nag dongo bu nekk nañ ci jaayante ngir jëmi Sëriñ Tuubaa xam ne mooy suñu defar tey ëllëg waaw ñuy siyaare dongo yëpp rek tey dagaan di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool te yàgg ñu jox ndigal ci barke Sëriñ Tuubaa